ginnaaw ñaari fan yi ñu doon tàggat ndaw yi fii ci université bu Touba kuréel gii di booloo naatal université bu Touba nag moom moo doon amal tàggat yooyu. kuréel gii di booloo naatal université bu Touba moom moo jële woon ndaw fële ca bitim réew ngir mu tàggat ndaw yi seen xam-xam war a jëm naka la ñuy toppatoo garab waaye naka la ñuy yoree garab. formation bi di mat kii di Serigne Mourtada nekk jawrinu booloo naatal université bu Touba ñëw na kat ngir fekke si ndaje moomile yëkkati na ay kàddu nag ñu teewlu ko. di Serigne Moustapha moom Serigne Abdoul Khadr moom mi nga xam ne moo jiite mbooloom naatal Touba bi waaye di indi ay kàddu yoo xam ne it sunu jëwriñ ju baax ji nekk sunu wet di Cheikh Moustapha moom mi nga xam ne moom la sëñ bi jiitalaat ci kanamu mbooloom naatal Touba bi di ñëw tey nag ak ni ngeen ko gisee nii ak mbooloo mi ñu toogal ànd kook Baye Cheikh mi nga xamante ni day professeur bu mag di jàngale ci wàllum gàncax ñëwoon tey nag ànd ko ak mbooloom naatal Touba bi xam ne mooy yitteeb sëñ bi xam ne bëgg-bëggu sëñ bi la ngir dëkk bi yëpp mel na mu war a mel ci wàllu naataange ci garab ak li jëm ci université Touba bi ak yeneen gox yi nekkat ci biir dëkk bi tey jii nag ñaari fan yëpp ñu xale yi nekkoon ci liggéey bu am solo boo xamante ne nii ay atelier la yoo xam ne dañ ko doon def ak professeur bu mag bii nga xamante ne nii da cee Serigne Touba dañu ko womatal indi ko laat ci liggéey bi ngir la mu xam mu tàggat ko ci gone yi suuxat ko ci ñoom ba na sëñ bi bëggee ci dëkk bi ak ni université bi war a mel ak yeneen yu dul yooyu yëpp ñu mën cee am tawféex loolu nag di liggéey boo xam ne Cheikh Mourtada mii di suñu jëwriñ bokk na ci ay initiative am ak bëgg-bëggam ci it bëgg-bëggu sëñ Moustapha maanaam mooy tàggat ndaw ñi dimbali leen ba ëllëg lépp loo xamante ne nii bëgg-bëggu sëñ bi la ci liggéey bu rëy bii ñu leen sant ñu mën koo defee waaye ñu teg ko ci xam-xam loolee nag moo fi feeñ tey kon nag di ko gërëm di ko sant di xool gone yi nga xam ne kenn ku ci nekk rek mel ni tey jàng nga fi loo xamante ne nii mënutoon ñàkk ci yow te xam nga ne loolee kat lu mënutoon ñàkk ci lii sëñ bi bëgg la te ab murit kat pexeem yëpp ak bëgg-bëggam yëpp mooy fexe bay bëggal sëriñ bi ci lépp loo xam da cee bëgg waaye nag ñu far koo def nag métier ci ñun def ko ak bëgg ci ñun def ko ak yitte loolee nag moom la sëriñ bi doon sant di leen sant ci turu sëriñ bi di leen sant ci turu Cheikh Mountakha Bachir waaye di leen sant ci turu sëriñ Moustapha moom sëriñ Abdoul Khadr waaye di leen sant ci turu kuréel gi yëpp muy mbooloom naatal Touba bi ci initiative bi waaye ci liggéey bi waaye ci ñaari fan yi coono yi ak li ngeen jànkonteel di leen ñaanal ci baaxub Serigne Touba di leen ñaanal ci li Serigne Touba bëggoon ci dëkk bi ak la mu waxoon ne inna lazina saaraxon fi xidmati faluhum diyaaru wastal jannati yàlla nañu ko bokk defal ñun ñëpp kon nag loolu moo doon kàddu yi Serigne bi di tuub bu baax di jéggalu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu